waa yow lu la jaral jooyu métti yi. Fatoumata bàyyi na ma. mu ni Fatoumata fii rek laay gàddoo samay dàll ndànk abal la. mais Dembélé démb lan moo la doon métti. gaañoo ma de ñàkk a reer moo jàppoon sama biir bi. wala Porta lan moo xew ba Dembélé reerul. toggoon nañ ay bulet de mais caabi waañ bee réer. xanaa kay du li ma foog de. nañ ko waxta dee Perez génneel suñuy caabi. nag ma génn si sa wax ji de ngay mel ni konkorong. yow nag sa juutu bi moo waa Liverpool. bàyyil wangeetu jàmbur yow maa ngi nii xale bu ndaw lekk ñebe naan meew. waa léegi yow fii kan moo fi lekkul ñebe tojal yax bi. xam nga ni bongomaan bi nekk suñ dëkkandoo yi laay waxal. ñaari dëkkandoo yu xuloo moom yoonu étranger nekku ci nee naa muut. barke Baye Ablaye Ngom dama am buzz teg ci sanday yarma. moom nee na dafa am buzz. waaye ban buzz rasaam yi di mel ni xolitu banaana. waa Chris looy def nii yow. C'est pas sûr. vraiment Chris tax nga ba sama orange bi tàmbalee saf kaani. wahahaha ku munul jël mondial war a mën a lëmbal. Chris maa la ko ñaan bul tontu. danga ma xamee tontu su ma ci waxee rek damay ñàkk a fayda. wala Chris danga am fula. xanaa dégg nga pom du moromu neew.